bu ëpp dem nag mu waxi mag dem daar càlli bàkk war na baam lan moo xew bis mag lu jëm ci wàllu làmb le 17 février fële ca Tëngéej stade Ngalandou Diouf kan moo woote wala ñam ñoo ñu foo waa Rio Events bu structure bu bees tax tëgg làmb bu mag làmb bu neex làmb xale ba tax na ñu ngi ci woo amateurs yi di ci woo am di jàmm yi di si woo waa Tëngéej di si woo xarit yi di si woo soppe yi kon gars yi grand rendez-vous baa ngi noonu fële ca Tëngéej le 17 février stade Ngalandou Diouf ay combat xale ay combat yi neex kon gars yi bu leen ko kenn nettali ak waa Rio Events rek làmb rek la ñuy topp. jërëjëf mbokk internetu Jàmmaarloo TV ñi nga am mbégte kontaan te bëggalanteeg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb yaakaar naa jëmm ji ma toogal miin ngeen ko c'est un grand champion muy Mamaya tey ma fekk ko biir Tëngéej wala biir Rufisque ñëw salle bi nga xamante ni fi lay faral di entraîner moom dinañu présenter salle bi ndax boo gisee état de forme bi mu yor nga xam ni tëddul di nelaw ay xaritam ñi ngi toog kursam tamit mi ngi toog ndax boo nee mbër ne préparation ne kursu boo nee mbër ne contact ne kursu ndax sànq gis naa course bi di ko teg tamit ay coono yu métti donte nee na ma amaguma combat waaye ci biir loolu lépp dinañ ci waxtaan Mamaya soldaaru Bamba maa lay nuyu di la ziar. d'abord onze billah bismillah inna wali yàlla jërëjëfe Serigne Touba Ndiaga Pro maa ngi lay fay di siyaar sama coach Malick ñaari Malick la nag waaw kii sama xarit la kii sama nami waaw coach Malick moo toog nii Malick moo toog nii muy Jeylaani di champion di mbër di sama xarit di sama dundal di sama lépp waaw coach bii nag moom amuñu fayam Malick maa ngi lay ni bëggee di leen siyaar di rafetlu nag seen teewaay yéen waaw parce que lii yombul daal dëgg la mais salle bi ma la fekk fan salle bi mën nga ñu présenter ci salle waaw salle bi tey bu ma si doon wax du ma fi jóg waaw mu nekk salle boo xam ne nii c'est extraordinaire ku nekk ku déggul Paka Boy xam nga ko la international nekk jàmbaar nekk gor nekk liggéeykat tey bu ma doon wax ci moom sax du ma fi jógee nañ ko daggalek moom moo fi créé lii nii woo fi jeunes yëpp ak footballeur yeeg fii pour te dire international yi joueurs yi sax bu ñu ñëwee léegi fii la ñuy entraîné te maa ngi leen di gën a woo les international lutteurs yi tamit mbër yi bàyyiwuñu kenn na fi ñëpp ñëw fii ku fi ñëw di nga fi gis sa bopp ay moniteurs yu mucc ay ba fi nekk am na lépp a ngi fi yaa tout fii bu ma toogee di fi wax du ma fi jógee yàlla na gën a dëgëral rek gën a ko yokk moom lépp lu mu bëgg Paka Boy ak consort gi mooy mafia bi nekk si ginnaaw xam nañ ay ñëw élage gars yi xam nga ay doucement xam nga bu jazz bu ma limee damay juum mais am na mafia bu nekk ci ginnaaw bu am doole boo xam ni mooy loolu na ci gars yi gën a jàppalek ñuy xàccandoo di dóorandoo di wat gaal di yëgandoo en tout cas muy la am solo kon gars yi salle baa ngi noonu képp ku fi bëgg a ñëw rek gis nga ko ñëw bi yomb na ndax nee naa la saa boo ñëwee état bi nga bëgg di nga ko fi amee waaye ci biir loolu Mamaya soo bëree mu neex soo bàkkoo mu neex des fois ma lay woowee borom 35 car yi ci arène nationale wala démb am nga ko nga daan xale yi nga xam dañoo gën a ës ci làmb problème bi lan la te amateurs yi dañ laan na ma keroog dama ñëw stade ñun ma Ndiaga Star demal nga jeexi Mamaya ba gis ko parce que dafa bokk ci làmb ndeysaan Ndiaga doguma la de xam nga yow amateurs yi sax ngay wax mais man sama waa dëkk ñoo mu njëkk a namm barki Seydina Muhammad guddi yiñ toll nii borom jakartaa yi sama secteur yi may sama ale yaay yëpp fu ma tourné luñ may wax Mamaya combat amoon naa combat nag maa ngi Ndiaga Thiam ñu waroon ko bëre depuis boobu ba léegi si laa ñëw si salle bi inscrire si nekk fi di entraîner depuis boobu ba léegi di préparer tey dem nañ ba combat bi saful xorom saful suukar mu metti torop jotoon naa avance nag du ma la ko nëbb xam nga moom tamit jotoon na avance mais dem nañ ba si biir li si gàllankoor bari na mais guddi yiñ toll nii su ma gisee beneen combat damay bëre parce que moom gis na combat ba dégg naa jël na ko dafa war a bëre kon man dama war a bëre te dama am cër si làmb man nekkatul maa kooku sax bëggatuma toog di wax waxu kooku instant bii nii tijjil naa bépp mbër bu pare pour ma may ko sens ku bëgg tamit mën naa ko may sens ñi nga may sens ak ñi la war a may sens voilà en tout cas muy la am solo ak promoteurs yi nga xamante ni tamit jàppoon nañ ni yaa ngi ci contrat waaw ñu bari dañ jàppoon ni maa ngi ci contrat ba Tëngéej ji am na benn promoteur boo fi doon bëgg a tëggal xam nga mais dama ko wax maa ngi ci contrat dëgg la xam nga moo taxoon mu teggi tànkam mais ba tey jii nii ñi ma doon contacter bari mais instant dama leen di xamal ne leen man maa ngi nekk samay préparation parce que man dama am cër ci làmb te làmb dafa ma bëgg rawatina ñi ma dëkkal dañ ma bëgg te wallahi azim bis mu amaatee combat dinañ xam ne soldaaru Bamba bi ñëw na billaahi wallahi du ay wax nag xam nga mbëri dañuy toog di wax mais guddi yiñ toll nii dama nekk ci ay loxo yu wóor wallahi azim nekk ci ay coach yoo xam ne nii nekk ci dynamique boo xam ne wallahi azim bu ma toogee di ko wax du ma fi jógee gis naa la mu teg la lu metti nga ni kii ma rek la bañ non waaw maa ngi moom nag noonu lañ mel nag ndeysaan bi ñu xamantee yàggul mais famille lañ mënuma toog benn fan même bu ma ñëwul saal sax dama koy woo ñu waxtaan parce que moom daal laf cat daal c'est la famille
xam nga tey Tëngéej ñëw bootu sama gannaaw xam nga parce que dama nekk si ay loxo yu wóor rawatina préfet bi préfet bu Tëngéej yow kii bi mu fi ñëwee yàggul mi ngi tudd préfet mi ngi tudd Abdoulaat mi ngi tudd Diop préfet bi xam nga voilà moom mu nekk koo xam ne nii xam nga am na ñu ma woo moom nag contacté gu ma mais am na ñu ma woo tey boo gisee Tëngéej ba léegi amul manifestation ñun am nañ si wàll moom tamit am na si wàll parce que mi ngi ñuy jël si suuf di waxtaan ak ñun ne ñu bu leen def luy taal dëkk bi bu leen def lu leen yàqal parce que lii ngeen di yàq nii seen alal lay doon wallahi azim depuis boobu ba léegi man ku ma xam-xam ni mafia bi doon defar manifestation yi dama si daan bokk tey Lamine Diop woo ma Lamine Diop woo ma téléphone wax ak man ne ma préfet moo ko wax waxi gor ñu naan ko Abdoulaat ba pare mu nekk doomu Tëngéej nag nit ñi bëgg ko préfet bi xam nga lu ma yëm si moom damay dox benn guddi nii gis ko ma laajte ñu ne ma kii mooy préfet bi muy xool koñi di xool ne fii dañ ko war a defar fi ñu ko war a defar kon préfet bu mel nii yombul préfet yi dañuy doon préfet rek nekk seeni bureau wala dem tëdd ñu nelaw kon Abdoulaat Diop xam nga Abdou Khadir Diop yàlla na ko yàlla na la fa cat yan bi woyof te xam ne toujours ñu ngi si gannaawam te insha allah fii dara du fi xew dara du yëngu su ma ko waxee nag nañ ko gëm soo ko waxee nañ ko mën a gëm ndax da ngaa dëkk ci dëkk bi di defar dëkk bi yow ak jeunesse bi ngeen bokk ndey bokk baay fépp fu bopp di méttee rek nga nekk porteur de voix xam nga ko kon préfet bu ñëwee wax ak yow nga sensibiliser jeunesse bi bañ nangul leen tamit loolu xam ne lii ñu yàq buñ ko yàqee suñu alal la lii ñu yàq buñ ko yàqee lii seer ci ñun lay jugee ñu nangul la ko tamit à travers préfet communication bi mu def ak yow loolu xam nga yow man doguma la mais moom affaire de noble la def moom ba léegi ñëwul si man de mais ay nit la ko wax nit ñu ma xam ku si mel ni Lamine Diop ñëw wax ma te bu dul dara chauffeur am sama xarit la chauffeur am bi koy dawalal sama xarit la ñu ñaan ko Souleymane César maa ngi moom daa am fu ñu jaar mu xamal ma te dama gis maa ngi moom toogaguñu waxaguñu mais wallahi azim laax buñ toogee ba heure bi Tëngéej tàkkul préfet bi am na ci wàll billaahi wallahi lu garaaw laa lay wax kon loolu mu def noonu rek ñi ngi ko siy sant di ko gërëm parce que daan nañ telli nii xamal nañu ñu même boo leen bëggul waa ji boo leen àndut ak moom sax def leen li ngeen war a def bis dina ñëw lépp dina jeex. est-ce que mës nga toog ak moom non mësuma toog ak moom mais pourquoi pas waroo mën a toog ak moom ngeen sottante xalaat chaque chose à son temps lu jot lu nekk rek day yomb te kooku tijjil na ñëpp ay buntam man ba ma déggee ay nit woo ma wax ma si moom lépp lu ma jàppoon wala lépp lu ma doon te dama ko bàyyi pour nekk si gannaawam parce que dafa bëgg Tëngéej parce que bëgg Tëngéej weesuwul yow nit ñi tëdd ba guddi ngay taal sa oto di dugg si koñ yi di xool lu ñu war a defar ak lu ñu war a defar lampe bu war a tàkk war a buñ ko war a tàkk ñun préfet yi ñu fi mës a am yëpp ñu ngi doog a am préfet man maa ko wax man Mama Yaa te boo ko waxee dëgg la ndax doo waxantu kon préfet ñu ngi koy jaajëfal mais ci biir loolu buñ jugee ci loolu ko xam Mama Yaa làmba tax ñu xam ko adversaire yi bari nañ combat yi ngay xale comme ñoom war a mën a bëreek ñoom ñan nga jàpp ne fi mu ne làmb boole na ak ñoom nga war a bëreek waa Ndiaga Pro da nga laaj bu am solo mais nag bala ma doon wax dama war a wax si gars yi jot a am combat ba ñàkk ku si mel ni Gamou Gueye xam nga wax dëgg yàlla champion la bërki démb rek ñi ngi waxtaan muy kii mais nee naa ko dese na ko ñaari combat ñi ngi ñaan yàlla may ko si ndam yu kawe njortam ak góor gi étudiant ak Kaani Sadam sama gars yi jot a ñàkk doon ay champion nag sonn seen i combat ma xam si dara doon ko ànd ak ñoom bu ñu amaatee combat yàlla na leen yàlla na may ndam yu kawe seen njort am nag suñu journée yu mag lu am Tëngéej gii nii la 17 bii nii ñëpp di ko waajal voilà di si ñaanal yàlla ñi si am voilà di si ñaanal yàlla ñi si am combat yëpp Alpha Ndoumar Khadim Alizé sama agent la xam nga di ñoom ñëpp gars yi si képp ku fi dëkk Tëngéej am si combat yàlla na la suñu borom may ndam lu kawe sa njortu waaw te dimanche la samedi la te ñu ngi siy woo ñëpp di wax ñëpp nañ ko préparé te xam ni lébu yee soxla Olof Njaay nag nee na bu jinne bëggee Dakar ku yéeg daanu kon nag jinne yee bëgg Dakar jinne ñëw bëgg Dakar kon mbokk yi mi ngi noonu samedi stade Ngalandou Diouf waa Rio Events ñuy ñetti jigéen yu am jom Aïda ak Ndombal Gàkku ñoom ñoo fa woote seen première journée nag ñuy doomu Tëngéej ne kuy wàllu yaa ni sa kër dafa tëggul kon ñu ngi ci woo amateurs yi di ci woo waa Tëngéej di ci woo njabootu làmb yëpp na ko gars yi waaj bii yomb na loose bi 5000 la tribune 2000 francs nee naa leen loolu moom xanaa combat juróom la série man dafa am combat yoo xam ne dama ko bëgg amateurs yi bëgg ko muy combat jànk te max daan na fan yee passé yàggul dara ki nga xamante ne mooy armée bu ngéwal gi te armée bu ngéwal gi ku ko xam digganteem ak yéen ñi nga xamante ne yéen a dëkk biir Tëngéej te xam naa ne jour boobu moom nga faraloon te seen reer te max daf koo këpp combat boobu bu ma la ko tegaloon indi la avance waaw Ndiaga Pro man combat bu ñu ma tegal pare naa pour bëri max bu Grand Yoff nag laa pare naa bu yàgg man nee naa la amul xam ak ban yan mbër laa fi bàyyi mbëru Tëngéej mbëru Bargny wax day leer mbëru Tëngéej mbëru Bargny à part loolu bàyyiwu ma fi benn mbër bu ñu ma booleel
pare naa pour bëre ak moom man bu ma neexee ne si ñu ëpp adversaire si comme nekkuma fi di maytu mbër mi wala di xaritu mbër mi am naa ay xaritu mbër nag mais bu ñu làmb boolee sax dañuy bëre waaw pare naa pour ñëpp pare nga dafa yow mais T-Max la waaye dégg mais pare naa pour T-Max may ko sens pare naa keneen ak keneen may ko sens ku ma mën a may sens tamit grand bu pare pour may ma sens pare naa pour tàllal loxo nga may ma sens man dama am cër si làmb Lamine da nga wax yow kii da nga wax ju am solo waaw nee nga ma su ma bàkkoo mu neex su ma bëree mu neex su ma kiwee mu neex man du ma ñëw di bëree ñu may jéppi wala di ma ciibatu wala naan kii damay daan wala ñu daan ma te dinaa def le maximum te amateurs yi loolu la ñuy wër wallahi azim te bu may ñëwaat ñëpp dinañ xam ni Mama yaa ñëwaat na parce que dama nekk si ay loxo yu wóor ay aale seen kooku nga xam ni kenn la si man le promoteur du continent xam nga nekk benn kii boo xam ni su may toog di wax ci moom tamit sama wax du jeex di ko wax joyeux anniversaire happy birthday to you yow dundal 100 ans 111 ans ça ready to aale seen loolu dund rek am na lu des waaw en tout cas muy lam solo mais tamit am na benn xale temps yi bu ubbele làmb ji muy Cheikh Super Jamono fan yi day voyage yi bu ñëwee jàpp ci booy di noggati Cheikh Super Jamono sa diggante. Ndiaga Cheikh Super Jamono day voyage Cheikh Super Jamono fan la voyage yi Maroc fi mu demoon voyage yi man maa ko dalal man ba may dem foofu noonu li ma fa miin ak fa mu nekkoon lépp xam naa ko man voyage jaruma jaay si mbër damaa wanewul damaa jaayul mais déggoo lim waaw ñun yàlla nañu yàlla man xam la laay ñaan ñu am combat yàlla may ñu ko wér barki Seydina Mohamed man bu ma yàlla mayee ko wér laa la wax mbër buñ ma tegal mën naa ko fël dem sama yoon parce que xam naa may kan du ragal xam nga mbëri dañuy nekk ci média bi ñu leen di wax ñu am fit wala kii mais man lu sama bët na jàkk sama fit attan na ko wallahi al azim billahi wallahi taala làmb nag moo tere di nii rek am ay mbiru jinne yu nekk ci biir da ngay jékki-jékki préparé sonn ci combat action bu ndaw nga ñàkk ñii naan mënul bëre ñii naan amul fit ñii naan ragal na mais billahi wallahi buñ doon xool fi ñuy amee fit dëgg man li ma capable a def ak li ma am fitu def ko mbër yu bari amuñu fitu def ko wallahi lazim mais tey xam nga waa jàmbaar ku leen xam leen ci ay combat yi neex te ñoom it gëm naa ni buñ seetaan ay émission bi damaa bëgg waa jàmbaar ak bépp promoteur bu nekk ci làmb ñëw seet si xaaral ma ñëw seet si Mamaya ndax dafa bokk ci làmb te mbër la te champion ya sans mu am combat mu ñàkk am combat dafay entraîner matin soir te souvent mbër li koy yokk courage dafa bokk ci li tax nga koy indil avance pour muy préparer di am compétition bu mun tam ñetti yoon combat ci saison bi mu am sax ñaar mais damaa bëgg waa jàmbaar wala ku mel ni Aziz Ndiaye wala ku mel ni Assane Ndiaye Fallou Ndiaye dinaa la wax lu garaaw gis nga sama combat bi passé nii promoteur bi mu demee ba ci yàgg mënatu ko kii da ko jox Baye Ndiaye bëgg a tëgg làmb ji ñu jox ko mu ni man liñ ma fay dafa bari ma am grandéwu wallahi te liñ ma fay bariwul de ma wàññi sama avance 200 000 francs ñu ni ma ba tey pour bëgg a bëre ñu ni ma ba tey liñ la fay dafa bari bëre làmb ji lan leen di rool man dama am cër si làmb xëy na tey la sax may fayeeku yenn kii yi nii pour bëgg a bëre yenn kase yi mais tey bu ñu demee ba ne man liñ ma fay dafa bari looloo tax comme parce que dañu ma bëggoon dugal si journée Sa Thiès ak kii bi mais promoteur bi si boppam moo ne liñ ma fay dafa bari te man am na fu mu toll guddi yiñ toll nii dama nekk say loxo yu wóor xiifuma sonnuma maruma wallahi al azim même bu dul làmb maa ngi dund maa ngi gérer di faj buumu gàcce yi en tout cas am na solo boo déggee li wa nga xam ni bañul bëree day yëkkati alalam sax di ko def ci làmb ba ci jamaïcain yow tamit maa ngi lay interpeller ci Mamaya jox ko avance mu ñëw bëree journée yi ngay taxawal combat boo ko ci dugal dafay bëree parce que moom rek bu jugee xam nga ñi koy topp lébu yëpp dafay jug dafa bokk ci làmb ñun duñ waxal kenn loo xamante ni nekkul ci yow buñ gisee nit ki xam ne du mbër dañuy xam ne saa yi demal nga defaru ji yow doo mbër war a pare wala mënoo mobiliser mais li gars yi di wër ci promoteurs yi dafa nekk ci yow mais nag amul bàyyi amul découragé ndax say supporters rek war nañ mën a tax tey lu mën a xew rek nga dongali arène nationale billaahi wallaahi noonu la demee Ndiaga Pro di ñaan yàlla rek mu may ñu fekk ak tal te xam ne lu bari mi ngi suñu kanam incha allah muy la am solo waaw wóor ba dem nag mu waxi mag dem daar càlli bàkk war na baam lan moo xew bis mag lu jëm ci wàllu làmb le 17 février fële ca Tëngéej stade Ngalandou Diouf kan moo woote wala ñam ñoo ñu foo waa Rio Events bu structure bu bees tax tëgg làmb bu mag làmb bu neex làmb xale ba tax na ñu ngi ci woo amateurs yi di ci woo am di jàmm yi di si woo waa Tëngéej di si woo xarit yi di si woo soppe yi kon gars yi grand rendez-vous baa ngi noonu fële ca Tëngéej le 17 février stade Ngalandou Diouf ay combat xale ay combat yi neex kon gars yi bu leen ko kenn nettali ak waa Rio Events rek làmb rek la ñuy topp